asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen tel jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi lañ leen ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi nag bu leen ko di fàtte boo ñu bëggee indi ndimbal dee leen like vidéo bi c'est très important. résultat bu Ligue 2 bi lañ koy tàmbalee kon NG bi am ci un but partout ci même score boobee la CNEPS ak waa Ñambur yi taxaliko de même que Thiès FC ak Walidane benn bal ci benn. Oslo FA daan Demba Diop FC 1-0 Kër Madior 4 HLM de Dakar moo ko fekki jaar ci kawam 3-2 RS Yoff aussi fekk ji Duc daan ko 1-0 fa fekkee Ngalandou Diouf 4 HL moom mooy daan AS Douane ñaari bal ci benn ca classement ba kon Ñambur ya ñoo nekk ci kaw ak 12 points même nombre de points que Oslo FA di deuxième NGB troisième ak 10 points et que ci suuf am nañu Kër Madior ak Demba Diop FC. ñi nga xam ne nag ñoo dàq dugal ka nekk ca bopp nag moom mooy Amadou Erasme Badiane 6 buts le joueur de HLM de Dakar joueur Ñambur benn mooy Ababacar Mbaye Gueye am na 4 buts. suñ gaynde amal nañ seen tàggatu mujj laata ñuy soobu seen ñaareelu match contre les Égyptiens ginnaaw bañ leen daane fii ci réew mi 4-0 ñoom nag yegg nañ fa pour rappel fa fekkee vendredi rien que pour nekk dans de bonnes conditions. voilà nag ñoom kat dinañ jowante voilà ce mardi 5 décembre à partir de 16h GMT Luis Suarez kat moom mi ngi tàggatu club bi doon na fa doxal muy Grêmio club bu brésilien boobu Uruguay bi nga xam ne dugal na ci saison bi 15 bi amal 11 passes décisives ginnaaw gi nag bu fa bawoo ñu ngi koy séntu bu baax foofee ci États-Unis club bu Lionel Messi bi nga xam ne pendant ce temps la Pulga moom mi ngi amal ay entraînement xam ngeen ne voilà actuellement mi ngi ci ay vacances am Kylian Mbappé bi nga xam ne ñaar fukki at ak ñeent la am jàpp leen bu baax moom kat voilà mi ngi bindu turam nag ci taarix ndax moom ginnaaw gi ci ay bés mu dugal 300 buts ci carrière am kon nag moom kat 24 ans moom mooy doon joueur bi nga xam ne atteindre na kat nombre de buts boobee ci lu gaaw ki nga xam ne moo nekk deuxième mooy Chile 286 Lionel Messi ba mu cay tollu jotoon na dugal 274 bi et que l'avenir est devant lui ndax kat mën na gën a wéy di lakk caax yi comme ni que le Parisien fësalee kon jàpp leen bu baax nag waa Paris Saint-Germain ñoom kat seen mbébét mooy ñu recruter benn milieu de terrain Luis Enrique bi nga xam ne voilà ñàkk na joueur bu ci mën ne Varane Zaïre Emery de même que Fabien Ruiz bi nga xam ne jusqu'à la fin de l'année kon saison bi jeex na et que aussi xam ngeen ne joueurs yi kat dañuy absenté ci atum 2024 ndax dañuy jogante ci li nga xam ne moom mooy kan bi bu fekkee Hakimi bu fekkee nag Coupe d'Asie Kang In Lee dana fa utali kon Paris nag ñoom ni ñi ngi na si pexe xool ba xam kat nan la ñuy defee mercato bu mucc ay pour pallier ses absences. foot mercato mi ngi fësal ne kat Paris Saint-Germain de même que Manchester United Chelsea Bayern sax moo gën a wane mbébétam pour ñu recruter portier français bi mooy Mike Maignan bi nga xam ne pour rappel contrat mi ngi dem ba 2026 avec les Rossoneri d'AC Milan. kon gars yi jàpp leen moom it mooy Mike Maignan bi nga xam ne naam xaatim na contrat mi ngi xaar ba tey nag liñ naan revalorisation ci salaire ñu yokkal ko nag ak i koppar waaye loolu bu mënul antu nag il se pourrait que voilà ay jafe-jafe dina am voilà mu mën a wéyal avec les Rossoneri ci noonee nag club yooyu ma lim ñu koy bàyyi xel. Jude Bellingham jot na trophée Golden Boy en compagnie de ses parents voilà Lamine Yamal moom aussi mooy le jeune prodige aussi jox nañ ko raayam. Erling Haaland bi nga xam ne aussi moom lañ tabb kër jour bi gën a xarañ ci atum 2023 par Tutto Sport moom mi nga xam ne moo organisé gala Golden Boy. Pep Guardiola mun nag football moo ni mel voilà nag parfois nag li nga xam ne nag moom nga bëgg et que moom nga mérité loolee du mujj antu kon arbitre bi kat lim leen yàqale woon métti na leen ba léegi ndax avantage boobee kat tey bu ko bàyyoon kenn waxatu ko City dañuy am ndam. Ange Postecoglou mu ne weddiwul benn yoon kat ne Tottenham dafa échappé club bi mooy Man City ndax kat erreur bi nga xam ne arbitre bi ñaan Simon Hupp voilà amal na ko loole moo leen may ñu tembo avec les Sky Blues Newcastle nee nañ kat dañoo bëgg jënd kii mooy David De Gea ginnaaw gi Nick Pope ba mu amee gaañu seen joor bi ñu amal contre Manchester United bu soxandikoo ci Daily Mail. Arsenal ñoom nee nañ noppi nañ jaay Thomas Partey bu ko defee kat voilà ñu dugal ay koppar ca club ba Spain moo fësal xibaar boobee João Palhinha kat Arsenal aussi nee nañ kat dañ ciy dugg pour ñu mën ko recruter mercato d'hiver bi ginnaaw gi kat clause am mi ngi yegg ba ay 60 millions d'euros et que du ñoom dong ndax aussi fësaloon ci xibaar ne Bayern aussi ñi ngi ci ginnaaw portugais bi
Bukayo Saka contribué na 18 buts foofee ci Arsenal ci 19 matchs yi mu joŋante cette saison vraiment il est en forme. Chelsea am nañ yaakaar toujours ci Mikhailo Mudryk moom mi jëndoon nañ ay koppar yu takku waaye nag ñoom nee nañ kat voilà dina doon benn joueur bi nga xam ne dina wane lu mucc ay mag seen projet bi moom lañ bëgg a tëral bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano. entraîneur yam ñoom lañ nominé ci mois bu novembre bi fësal nañ ko entraîneur bu Luton Town bi mooy Edouard Hoover de Newcastle et que nag kii nga xam ne mooy Iraola bi nga mi ngi wane travail muccay foofee ca Bournemouth ndax ñoom ñi ngi woon ca Lanterne Rouge ba ak Erik ten Hag de Manchester United de Kurzawa moom kat voilà ay defkatu ñaawte ñoo ko fekk moom ak njabootam vraiment nag ñu sàcc fa ay objet de valeur et que ñu yóbbu fa lu mat 100 000 euros ci ay koppar bu ñu soxla ko ci seen Naïl Molina argentin boobee mu ne nag poste bi ngeen moom lay doxal nag joueur bi ngeen moo fa gën a xarañ du keneen ku dul Reece James. Sport 10 mooy fësal Real de Madrid kat ginnaaw gi ba ñu xaatimee ay contrat yenn ci ay joueurs yu ci mën a Eduardo Camavinga bi nga xam dafay dem ba 2029 ko ci topp mooy Vinicius Junior mu xaatim contrat bi dem ba juin 2027 Rodrigo voilà juin 2028 Federico Valverde bi am ci làmmiñam mu ne nag voilà Real ba la proposé mënoo def leneen lu dul nangu nag club mythique la club bu mag a mag la et que aussi moom xaatim na fa contrat. waaye bu soxandikoo ci kayitu xibaar bi mooy El Chiringuito mu ne Real de Madrid aussi dafa nekk ci yoonu xaatim contrat wala boog yokku na ko sax ukrainien voilà le portier ukrainien bi nga xam ne am na 9 sélections et que moom ñëwoon na fa saison 2018-2019 bañ ko abalee foofee ca Leganés mu delluwaat c'est le club Casablanca kon Andriy Lunin vraiment moom mi nga xam ne nag mi ngi wane boppam ci camp yi ndax mi ngi enchaîné clean sheet yi ginnaaw gi blessure Kepa Arrizabalaga wala boog Thibaut Courtois moom kat xaatim na contrat. Real de Madrid ñoom ñi ngi gën a am njàqare ndax ki nga mooy Dani Carvajal moom dafa amee gaañu kon dina toog 1 mois laata mu ñëwaat ci joŋante yi kon ci ñi nga am nañ gaañu nag liste baa ngoogee Thibaut Courtois, Eder Militão, Tchouaméni, Arda Güler mi nga xam ne sax ñëwaat na ci entraînement yi Eduardo Camavinga, Vinicius Junior ak l'Espagnol di Dani Carvajal. ci club catalan boobu la ñuy utali ndax ñoom kat ñi ngi dal ci kaw arbitre yi nga xam ne ñoo leen officier bu baax a baax ci mujj mooy Martinez bi moo doon officier seen match bi ñoo amal contre Atlético Madrid ñu daan 1-0 waaye ñoom jàpp nañ ne kat waroon na leen accordé benn penalty bi nga xam ne Mario Hermoso kat moo ko def ci ki ngeen mooy João Félix wala Azpilicueta bi nga xam ne mérité woon na kat ñu expulsé ko waaye loolu yëpp voilà amulu ci benn dogal. waaye bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar seen waxtaan boobee ci Versailles lañ ko doon amal ndax kan na arbitre kat ñu leen yàqal seen ay match sifflé ñu seen ay penalty kon kenn mooy Martinez doon na ko déglu ba tax na kat li ñu fësal mooy kat voilà rapport na ci benn maanaam kat jàpp na ci kenn ci ñoom ci sa bi nga xam ne voilà doon na yëkkatee kàddu yi ñagaste ko seen ab der João Félix mu ne célébration bi nga xam ne nag moom la amal vraiment nag kontaan te dong de moo tax mu amal ko. ndax moom nee na kontaan na lool foofee ci Barcelone et que nag mi ngi ñaax bu baax club bam boobee ñu def nag benn effort bu ko defee ñu signal ko mu desandi foofee ci club catalan ndax pour rappel Atlético Madrid ñoom ñoo leen ko abal et que moom sax amul entraînement ak ay naataangoom ndax kat voilà dafa amee tawat bu ndaw waaye voilà dina ñëwaat. mondial 2030 dañ ko war a ko organiser ci diggante Portugal Maroc ak waa Espagne yooyu nag ñoom commencé nañ nag liggéey bi léegi jàpp leen bu baax ñoom ñi ngi taral stade yi maanaam kat ñi ngi décaissé maanaam génne ay fonds bu ko defee kat stade yi nga xam ne moom la ñuy séntu ñu amal ay joŋante voilà mu taaru lool Bernabéu lim nañ ko waaye Bernabéu xam ngeen ne Real de Madrid def nañ ci li war xanaa kay yeesalaat rek moo ci des ak stade bu ci mel ni Camp Nou. gaay nag Amadou Diouf moom ngeen gis ci nataal bi ci Instagram la ko fa ci ay compte moom mi actuellement ngi foofee ci France di amal ay fajoom voilà nag bu fajoo boo wér fekk dina delluwaat foofee ci Génération Foot soobu li nga mooy joŋante yu Ligue 1 bi ndax xam ngeen ne amagul 18 ans laata muy utali foofee ci Metz. kii nga xam ne mooy Lamine Camara lañ fasal ci kër xibaar mooy kat dafa amee gaañu seen joŋante bi nga xam ne moom lañ doon amal contre Lille ñu dal leen 2 bal ci dara pour rappel moom dafa raté penalty yi waaye nag li ñu fësal mooy que amee na gaañu waaye club bam bi ngeen mooy Metz kat voilà yéegu ci yàbb yi li jëm ci app bi am dina ko toog laata mu ñëwaat ci ay joŋanteem kon ñu souhaité que prompt rétablissement kon gaañ yemale foofay xibaar ji lañ jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.